أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñëw leen di ziar te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina nag yéen ñi abon fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag dañuy ñëw yéen ci saaru wu ñuy wax alam nasra nag ñu bari xam nañ ko su ma jumul sax ne ñëpp xam nañu alam nasra muy saar woo xamante ne nii dañ ci waxtaan tey waaye bari na nag ku fu ne nit dem fa di wut lu ko ubbi wala lu ko tijji ci wàllu wërsëg keme ngi rom alam nasra muy saar wu yéeme ci ubbeeku alam nasra muy saar wu yéeme ci jàppandal ay mbir mag ñu bari wéral nañ ne sax jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne alam nas ñaari alam yi boo koy jullee suba ñaari rakkay fajare suñ borom dina la xéewalal te dina la musal ñaari alam yi nag mag ñi ko fonkal nañ muy alam nasra ak alam tara booy julli suba ca rakka bu njëkk ba julli fajar ga bu julli suba de julli fajar ga laa wax mooy ñaari rakka yu njëkk yi rakka bu njëkk ba dañ cey jàng alam nasra deuxième ba bu ñëwee nga jàng ci alam tara lii de ku ko saxal di ko def da nga mucc te da nga mos loolu nag mu ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari alam yi da nga mucc ci pexem noon te da nga mos ci wàllu xéewal muy ñaari rakkay fajare rakka bu njëkk ba nga jullee ko alam nasra deuxième rakka ba nga jullee ko nga jàng ci alam tara kay fa ginnaaw Faatiha alam nasra lu bari ay yoon la wenn yoon ngoogu ci te yomb na te jàpp ni na alam nasra yow mi ci bëgg ubbeeku bind ko juróom-ñaari yoon nag la ci gën a barkeel mooy nga ràbbale ko ak Faatiha diggante aaya Faatiha boo bind nga dugal fa alam nasra bu Faatiha jeexee da nga am juróom-ñaari alam nasra ak benn Faatihatul kitaab mooy Faatiha bu ràbbale ak alam nasra nga wut sa sunguf yu neex muy béréwél ngel ak was wa soor boo amee sunguf bu neex dox bi di ko wax tamit mooy juróom-ñaari sunguf yooyu nga boole ko ca loolu lu gaaw la ci ubbi doomu aadama lu gaaw la ci joxe xéewal ci doomu aadama nga def ci sa parfum yu neex nga di ko sangoo lu gaaw la ci ubbi doomu aadama Faatiha bu ràbbale ak alam nasra nga def ci bëriwél ngeen ak was wa soor nga am sa parfum misk nga def ko kuy wut boo ko defee suñu borom mën na la xéewalal ba tey alam nasra des na ko bind ci yoon wi da ngay bind alam nasra juróom-ñaari yoon waaye bu ne boo koy bind boo agsi ci keef yi ne ci alam nasra da ngay ubbi keef ya nga def ca yaa Muhammad mi ngi mel ni nga ne alam nasra lakka keef googu da nga koy ba mu yaatu nga def ci yaa Muhammad bu ko defee nga def ko muy juróom-ñaari alam nasra boo la neexee tamit nga def ko muy juróom-ñeenti alam nasra bu ko defee moom it nga boole ko ak béréwél nga ak was-wasoor nga di ko sangoo parfum misk wala parfum bu neex lu gaaw la ci ubbi doomu aadama tamit ci wàllu xéwal alam nasra keef gu ubbi keef koo àgg da nga koy ba mu yaatu nga def ci yaa Muhammad ba mu mat juróom-ñaari alam nasra boo la neexee tam nga dem ba mu nekk juróom-ñeenti alam nasra juróom-ñeenti nag ndax ñu wax ko mooy tolloog bën bën yi ci doomu aadama moom it lu gaaw la ci ubbi doomu aadama alam nasra lii nag képp ku tëju te nga def ko te ubbeeku woo da nga xam ne yow doo neex ubbi ci alam nasra da ngay dem nga bind 313 alam nasra da ngay fexe ba bind la ko wala boo ko mënee bind nga bind ko sa bopp 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett boo ko bindee nag 313 yi ba mat da ngay dem nga wut xooxi si déem xam ngeen ko déem buñ màcc ba pare nag xooxi si déem buñ màcc ba pare ba ngay wut xooxi si déem yooyu da nga ci wut 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett nga ci wut moom it nag boo ko ci wutee tamit nag da nga koy def ca saafara sa nga wut siwo bu mat 5 litres wala siwo bu mat 10 litres nga tëj boo ko tëjee nag da ngay dem ba sa kër bu fekkee am nga ku am suuf ci kër gi moo gën li may wax sax bu ab karo nekk jar na dindi ko waaye daal da nga koy suul juróom-ñaari fan
bu juróom-ñaari fan yi ma nga sulli ko nga sangoo saafara soosu juróom-ñaari fan. lii rek noo mën a tëjoo ak noo umu ak noo tëjoo boo ko def suñu borom mën na la ubbi ci wàllu wërsëg. at moo ko def tamit du bokkoo at ma nga ko def at moo ko def da nga jëm am xéwal yu yaato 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 ci barkeb Seydina sallallahu alayhi wasallam. kon yow may dégg ma nga ubbeeku am fàttu bu rëy ci alam nasra da ngay dem nga bind alam nasra 313 wala nga fexe ba bindal la ko 313 ba pare da ngay wut xooxi sidéem yi mat ba pare xooxi sidéem yi tamit day mat 313 nga am siwo bu mat 5 li mooy siwo may nekk rek nga am day tëje nga def ca lépp tëj ko nag boo ko tëjee da ngay gas ba mu xóot nga suul ko boo ko suulee nag bu matee juróom-ñaari fan nga sulli ko nga sang ko juróom-ñaari fan. lii de képp ku tëju ak loo mën a yàqu-yàqu leen day defaraat nit ci wàllu tëju. doomu aadama nag bari na du koy tëj. doomu aadama rab dana ko tëj, doomu aadama cat dana ko tëj, doomu aadama liggéey dana ko tëj. lu ëpp ci doomu aadama nag lii moo leen tëj. cat kese day tëj doomu aadama, rab day tëj doomu aadama, liggéey bu yàgg ci nit day tëj doomu aadama. ndax buñ dee liggéey te xamoon yow ñu ngi lay liggéey yooyu ñu lay sànni day dem ba day bu la gàllankoor tamit sa wàllu yaram yow danay yàq sa wërsëg. loolu bari na ci jamono leen kon alam nasaraan googu moom la jël andil li gën nag nit ki nag bala moo def càngat ubbeeku mu raxas yaramam ba mu set. doomu aadama fi mu ñu bari ñu ngi wut ubbeeku fekk seen yaram rek a set waaye bu seen yaram setee léppay ñëw. yaramu set nag lii baax na ci da ngay bind faatiha bu rabbil ak way ni yakkaatu ba mu juróom-ñaari yoon nga boole ko ak reeni ngeer nga koy sangoo juróom-ñaari fan. faatiha bu rabbil ak way ni yakkaatu nga bind ko mu jeex nga teg ne nga bindaat ba mu beneen ba mu jeex nga teg ne ba mu mat juróom-ñaari faatiha yu rabbil ak way ni yakkaatu nga boole ko ak reeni ngeer nga koy sangoo moom it lu gaaw ci cat mën naa dindi cat lool mën naa dindi sax yaram bu yàqu. kon loolu tamit ngeen koy kuy wut na koy fonk lool. faatiha bu rabbil ak way ni yakkaatu ba mu mat juróom-ñaari yoon nga boole ko reeni ngeer nga di ko sangoo képp kuy wut xale mag nga jaar ci yoonu wut del fonk loolu. boo ko fonk loolu suñu borom dana mucc ci cat te loolu kese boo ko def sax da nga ubbeeku incha allah da nga mucc ci rab da nga mucc ci cat. kon nag alam nasaraan googu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.